motax nak këru nitu yàlla yi ak daara yu mag yi façon boobu mu ko junje biig ni kër ak lu mu rëy rëy bu dee wali yu yi fa lañ leen di jëwe bu yàggee kër ga dana gent xamuloo fa tilka buyutuhum xaawiyatum bi ma zalamu ak li mu wax ni màbb pas-pas ba noppi tabax jàkk c'est tellement important pour wax la ne awlawiyaat yi dafay am solo looloo tax yàlla def na ci yi mu tere la nit ci li ñoo tudde azina mu def ci ñetti daraja yu bokkul ku yàlla terale taaru yaram am na waaw moo tax jaala lakum libaasan yuwaari sawaatikum warishan boobu am na ku mu terale teranga pénc bu xew amee ñu dem ca moom ñu ko abal ñu sa kër ndax këram lu ne mënees na ko fa def bu dara xewee ñu ni ko abal ñu sa oto ndax am na kàttan gu mu mën a joxe lu ñu mën a doxee soxla donc am na teranga pénc waaye ñaari teranga yooyu dafa am teranga bu leen ëpp doole te nit ñu duñ ko chercher moo di azina an nafsiya حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم xam nga li ma leen masa wax ni leen ku def dara teg ko ci digle ndax dañ ko digle te diggante yi ñu digle ak yi ñu tere amul frontière léeg-léeg nit di dugg ci yi ñu digle ba muy dugg ci yi ñu tere du ko yëg nit it dina topp yi ñu tere ba bi muy dugg ci yi ñu digle du ko yëg looloo tax baat ba ñu leen waxoon te sëñ Habib mi doon na ko fàttali keroog nit bu yeggee ci defaram defaru yu bare aju ca ak koo xam ni yàqam yàqu yu bari daf ca aju te loolu moo fees sunu àdduna bi nit ku nga xam ni defaram defaru yu bari aju na ca ak koo xam ni yàqam yàqu yu bari aju na ca te ñu dund ci àdduna bu nga xam ni réerantal dafa bare